Assalamualaikum guys, bëgg naa leen bàyyi ni ngi ci jàmm man maa ngi ci jàmm baax alhamdulilah te dama leen di wan nan ngeen di defee mise à jour ci seen WhatsApp Delta maanaam nan ngay mise à jour sa WhatsApp Delta bu délai bi jeexee léegi boo ko bëggee def comme sa écran d'accueil lii lay indi lu bëree bëri fi mu def Delta Ultra V4.0.4 li mu koy indi dafa bëri loolu mooy version bi nga war a am ci WhatsApp Delta pour mu normal léegi yow boo dikkee indiwul lii sa écran d'accueil mën nga koo indiwaat da ngay bësaat ni da ngay dem ci paramètre boo ñëwee paramètre nga dem fii suufa suuf fi mu def check update mooy mise à jour ngeen bës ko bu ngeen ko bësee après mooy nekk nii dina indiwaat lii ci écran d'accueil bi comme ni ma leen ko wane woon sànq bu ko indiwul fii ngay jaare pour mën a indi lii pour nga mën a mise à jour sa WhatsApp Delta léegi nga bës update now léegi boo ko bësee ci site bi la lay indi site bi moo nekk nii site bi ngay mise à jour sa WhatsApp Delta léegi après ngeen ñëw xool leen bu baax nag li may def ndax dafa xaw a compliqué léegi bu dikkee da ngeen di jël version bu bees bi moo nekk nii Delta Ultra V4.0.4 mooy sànq ma leen wanoon bi mu leen indil ci application WhatsApp Delta ci accueil bi noonu léegi ngeen bës ko après bu ngeen ko bësee léegi bu ngeen ko bësee fii la leen di indi fii tamit da ngeen di bës fi mu def delta com.delta fii ngay bës com.delta bi ci suuf mooy com.fr mooy WhatsApp FR bi ci topp mooy WhatsApp GB ak yeneen WhatsApp yi am léegi da ngeen di bës com.delta mooy WhatsApp Delta bi léegi boo bësee com.delta ngeen xaar 20 secondes yi jàll il faut que 20 secondes yi jàll ngay mën a jàll étape bi léegi bu fa seconde yi jàll dina indi cliquer nga bës cliquer 2 léegi bu indee cliquer mu ni please wait léegi bu indee 20 secondes yi da ngay wàcc da ngay bës cliquer 2 léegi boo bësee cliquer 2 après nga bës mu bind ci suuf aller au lien ci suuf a suuf mën na bañ a indi aller au lien mën na koo bind ci anglais léegi bu ko indee lien bi moo nekk nii léegi lien bi naa ko def ci description vidéo bi da ngay bës lien bi rek mu indi la fii directement après nga bës télécharger boo bësee télécharger nga bësaat ko léegi boo ko bësaatee WhatsApp Delta dina télécharger wu automatiquement léegi bu eggee da ngay bës installé nga boo ko installé jërul ngay désinstaller sa WhatsApp Delta day ñëw automatiquement da koy remplacer automatiquement léegi dama leen di wan benn thème bu nice tamit ci WhatsApp Delta bi am na thème bu nice boo xam ni comme Instagram la thème bi lien bi tamit naa ko def ci description vidéo bi léegi dañuy def retour installé nañ suñu WhatsApp Delta ba pare léegi dañuy def retour léegi bu ñu defee retour ñu ñëwaat paramètre gisoo mise à jour bi la may laajaat nii léegi ñu ñëwaat paramètre bu ñëwee paramètre ñu dem ci Delta Theme Store bu ñëwee ci Delta Theme Store ñu bës appli boo ñëwee appli nii ngay changer thème ci WhatsApp Delta léegi boo ñëwee appli da ngay dem ci download boo ñëwee download nga taal mooy thème bi naa ko def ci description vidéo bi ñu bës Delta Instagram gisoo après ñu def retour boo defee retour nga duggaat ci WhatsApp Delta après nga bës OK léegi gis ngeen WhatsApp Delta bi mook Instagram ñoo nduroo texte taay gisoo Instagram bi nee na mu mel ak WhatsApp Delta bi mook Instagram benn la comme Instagram nga nekk léegi moo leen discussion yi après boo kiiwee ni muy mel comme discussion yi ñoo nekk nii gis ngeen discussion yi ñoo nekk nii ngeen discussion yi comme Instagram mu kee message bi mu la envoyé bi nga ko envoyé day mel ni Instagram moom tamit bi mu la envoyé tamit day noir gis ngeen ni mu nice nii comme Instagram WhatsApp bi li moo nekkoon vidéo tay bi bu fekkee vidéo bi neex na la bul fàtte abonné like vidéo bi partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole kon gars yi beneen vidéo incha allah